لا إله إلا الله.
ممدود العرب بين عينينا يا قلبي ممدود العرب بين عينينا يا قلبي ممدود العرب بين عينينا الحمد لله رب العالمين mami baslay muni jeureugene def neena li ñi wax rek momu lu jox muni kepp ko gis ci ñun ñi fi nek tanam bo ci xol nga gis la nek ci bir xol ba di ci genn muy tawidu la ilaha illallah bayiwul mat bayiwul it ndaw neena lolou dal bat bobu mo taxone mag di di ñew ci at bi di ko ziar di tudde bat la ilaha illallah muy defal xoli neena da fay seral xol day taxit xol di toy neena kon gaay ñu leen ci sax bu ñu noppé imam wala oustaz dogo wala serigne cheikh wala mam ablaye ke kep rek ko fi meuna nek ci ñi mu tudde fataliñu farata yi nga xamni khutba yi denkale sayyidina imam ñu meuna wuy ak mom ndax neena lolu dong moy suñu sowetas tay ci aduna ak bu ëllëgé ci alakhirah وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته خمناني سيد بي خول بي توي نخيت بي ني سيكر كو خول خمني رك امنا ايموشن تي واخ دغ يالا نك نيوم بو ني بيغي سين مام دا فاي دال دي بيغ كون يالا ني يالا ماي ني ني كوماسي اك بسم الله الرحمن الرحيم ني اند ني اند لا ديمبل سوني بوروم با ايغلا سي الحمد لله رب العالمين واخو دعوانا الحمد لله رب العالمين لا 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 يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم نوغي سانتات يالا سي لي مونو ديفالات تمانالون كو سونو باب غيسي نوكاي تامبالي سات زور digënte tay ak suba lu né dafa xat suba ci yalla maye dara rek jambi li kawal moy bu sant ko alhamdullilah rabbi ngi koy sant ci lool diko ñaan li dess ci wër bi yalla nu may wër ak fete tal amin ba nu matali ko ak jam da fekk waat ka ci bay amin ci barka khalifa bi ci barka ahlu bayti rasul amin nu ngi ñaanal suñu sang suñu soppe khalifatul muslimin Nabi Muhammad al-Muhtar ibn Sayyidina Majdoun sahib al-Kiram bu yagg fi tawu yeur ak njabot yi yeur di jël New York ak ziar gi tek ko ci loxo Sayyidina Imam Muhammad Hussein bi tok di ko yobante sonu ziar ci khalifa gi
non huit lañu yobante sunu ziar ci khalifa bi imam bi top ndax digantem ak khalifa bi umbul kon limamu ñu ngi lay ñaanal yalla la fi yalla bay defal la wër xewul sunu rabbani bay sunu imam bi kon ñu nakoy ñaan sa su nek yalla may ko wër ba mu mëna di tew ci liggey wi yalla nangul ko lepp lu mu ñuy ñaanal ci sunu digante ak sunu borom kon ñu ngi koy sant ci lolu ndax mbolo sunu dajé di séti kilifa kenn rek ko mëna wax bu ñepp wax ak dawé mu jaxaso ndax tay muy khalifa bi mi jitu rew mi ku mën fi do ñun ni fi tok ñepp ko doon séti ku nekk bëgg wax mbir ye jaxaso waye bu ñu koy lowé kenn rek mu jitu ñu bu waxé waxale ñepp bu ko défé dina ñu dégg té dina mëna def lu ñu bëgg lolo waral fu jullit ñi dajé imam ba jitu ci sunu digënté sunu borom man no waxal li nga xamni ñun ñepp mom lañ bëggoon wax suma borom bu paré lepp luñ bëggoon ñaan mom mu ñaanalal nako ñu doolel ko bungé ko ami ngir yalla nangul nu lool ku la kay defal nak da amel nga ko sante gërëm dal nga fi yagg té ngeen ak ma bu dëkkal yépp ñu ngi leen di sante di leen gërëm bu baax baax yalla Serigne Ablaye Thiaw mu yabo Serigne Dara Sall Serigne Cheikh Abdoulaye Diop yalla defal leen jamm ak xéewal ñu ko sayyidina limam waxé laye ni funu dajé funé wala ni fatalé ko waxo sayyidina ali mom sallallahu alayhi wasallam ndax liko yalla jox mu jox nako amna ngay ndé té jangalé fudul ci mom do ko fa fék lolo waral mam li bass ñu waxon ni kurel bu yow bi fawxa ngeen fawxa manam ci ngeen xéet yépp té lolo mom moko waxal bopam ci khutba bi alhamdulillahi allazi khalaqal khalqa santana yalla mi bind ni def Sayyidina Imam sallallahu alayhi wasallam ko seson kaddu la ko mana wax la mun alhamdulillahi allazi khalaqal khalqa ma ngi sante yalla mi bind minde fi kon minde fi fi ne yalla le bind bimu le binde ñul bari lol wa ja'ala minhum rusula mu tan ci ay yonent waye ci yonent yoy mun wastafa muhammad mustanna ci muhammad sallallahu alayhi wasallam muy jitt ndax ulul azmi ci gën ci yelenti mohammed gënde mohammed mom moy sayyidina ali bay lay degg diine ak xam diine motax bi mu delu sey ci sawu jant fepp ko turum ne kon demba duggal fa turum amul fenn fo xamni dañu ko jox ñu wax leen ashhadu an la ilaha illallah bu ngeen pare ngeen wax ashhadu anna limam amul turu mohammed la fa duggal waye mom la mom la ba mu wote ciowni bari khassi bari ñaññe yi bari yalla dafa ni kay yasin wal qur'an wal hakim innaka la minal mursalin ak lu manti am man xamna ni ma lay yoni mo tax ñu lu ciowni bari bari xamna ni yalla yoni bay lay bay lay xamna ni yalla ko yoni ñu nit xamna ni yalla mo yoni bay lay salaam ala ya nabina udam wa rahmatan wa jalilo والله أرسله للعالمين هدى يلا في يوني جوك جوك مجحمك ورحمة جوك يرمي موتا بايلاي تي باخم صلى الله عليه وسلم لجل لك سنو بروم جوك مجحمك تي يرمي نح نمو دان تسابي نونو لنو جانجالي نو كاي تسابي أمول تسابوك سيدنا الإمام صلى الله عليه وسلم أك سنو بس soga nekul mutey ko def ko yefam mom njabotam joxna leneen te leneen la munu jox daf ni doy way yirma ne gi mu am ci ñun ni mu doon tasabe nonu lañu jangale ñukay tasabe ni mu doon werde nonu lañu jangale ñukay werde moto do ñew ci laay ñala ñaari werde wala ñaari tasabe kon lo doy wone ni yirma de la am ci ñun moy lepp lu mu am ci lu baax rek yene nañu ko te and ak kilifa nitu yalla lool daf ci am solo motax muni wala ansakum hatta tadkhul aljanna man sayyidina limam sallallahu alaihi wasallam duma len fatte du duma len dugal ak sa wala ci sey ko la defal no wax ci yalla ci la musafay mo tek ci ni ngeen dem ba fatte
mag ñi ni ko deel bu ñu gën fatte seen borom fu ngeen di fatte yalla limam motax allah salaw sa te aljana bay lay deena du gën gore bi motax ngeen may fatte aljana neex bu ko fu dugg fatte ma fatte yalla bay lay neena dina tok biir ci aljana di xol keur kepp ko ma gëmon dugg fa di la nemmer dina ñew saxon te yow nga xam ma xam la bisu jot ma ñew fa gënga ubbi manila man nga limam nga ko kuy limam on waxte dañu kuy limam mo le limam mi woto won aljibo li aljibo mo ma ma sa nak ma ko moro kuy ko man ma la yebon ci samina to sada nga ko li samina to sada ma la te ci sira nga ko li sira bay la nga ah kay gore di wul len aljana ne mo lo sama borom momu yoni won nga ni ko kuy yalla fof rek la ni fatte yalla fatte ko mom ndax ba neex allah yalla mum dum amin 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 motax mom li bass ñam ni karaw yep ko yek yaram yep ko yek karaw yep ko yek muy ba neex bu dum dox ba do ful yalla ay yaram yep ko yek kawal yep ko yek muy ba neex bu dum dox لا يزيد رحمن ولا يمادي يا رب لا قل بدي يا بني لا خمدي قول كارو فمو ديوي بي يبنو نيخ فوما نيخ كنو فو يبنو كوكو أمو نو قير لا كو يالا خيسا كومو رجل سي بيرتير كي nga xamni nak mom la yalla may mu meuna dajali digeul yepp len ci galu texe daka sunu borom jox and ak ñoom ba teegi sirat bay modou ba neena amna ño xamni dañuy rob sirat ba pare nan anam kele mur ak kele yir ak kele gungé ak kele pous ak kele jallale bu yebbo ko koku nak amo paye bu sirat di mu jox mu tassam بسم الله الرحمن الرحيم بابو كو خيبت الحمد لله رب العالمين بابو كو خيبت ولا الضالين امين بابو كو خيبت امين امين بابو كو خيبت مو جيل فاتحه تنكل لا تي تي سكرت اسرار من نجا جيل تور يالله بو كوت تنكو كو تي بن با كون جيل الفاتحه تنكل نكو تي تاسن تي فاتحه لي تي يونت دي وخ دا فا بار صلى الله عليه وسلم yorenti bi musul ñaan go xamni mu ngi koy ñaan luddul da ko ubbe faati dafa daan wax ni aajo bu faari xam manu ta fak ak ikhlas yim na tudde lan faati ha lu nek ndax ngeene la faati ha ci bopom yorenti bi daan na wax ni amul lu mo manul mot mu set motax len ci saaba yi don lañu dem ben xare bini dox ñu rombe ben dekk ba ñu rombe dekk ba nuyu nañu wa dekk ba ngeen ñaan leen dox ñoñu ñakkal leen kers ba ñu avancer touti am ñu leen ca dab ni bur bi de mo soxla ci yeen ndax am na ko xamni man na moccha ko xamni jaan daf ka matti ben saaba li man na ko bi mu deme ñu jox genn doomu bur bi mu jang faadiha ëf ci mu daal ci burba jël ay jur yu bari jox mu ñow ko ci yonentou sallallahu alayhi wasallam joggal ko tamit ke li sañu mako lekk te wonu mala ko ndax fa mu rombon doomu burba di da doon wajete ndax jaam moko bande ba ben nga ro yegge ñuy wër ko xamni man naka mocc man mi de ma demon mocc ko ci fatiha biñ ma jangal la ko mocc allah yonentou bi ni ko ahay fatiha amul lu mu manul fay dal ni ko kon jël yu jur yi man nga ko xewli waye man ni la jangal faatiha gënal na sama wax nga xam ni faatiha bobu amul lu mu manul bo ñëwé ci keur sayyidina ali mahamoud sallallahu alayhi wasallam mag ni ci cër yi leen ci suñu borom defal te bay lay jox leen ko sallallahu alayhi wasallam bu lu daal jël seen kurus sax di bëgg xol ndax mat na téméer wala jël ci faatiha la ni jaar نعم. دلال وخني.
kurus gi bo beugé xam matna témèr wala dé jang ci faari nga wagné ko ko dina ko mat ñu ni ñent xib la mo bi pen ko saw di jot ak cham ñu ci lañu dëkk kaw keen ak bu fa bi suuf keen man faade bay sax nga bal bo mu téyé micro bi rek ma won sax man na ni lo wax lo xam ni ki tok fe man da baña comprendre deug la waye dafa ne bu dé course gi bo jëlé ñent pet nga bëgg konté ba xam man na témèr ñom da doon ci wax ben daan ci wax lim di dem da ngay jël ñent pet nga né alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril mahdubi 'alayhim muni wala dalil del andin bi mu wat da non la ko mag ni dan def kon nga xamni kon course bi nga yor fatiha la lambol te yonenti neena amul lu mu meul ubbi kon sumu ko sayyidina bi mama joxe sallallahu mag ni dan ci werta bo musa na wax la ilaha illallah comme niko c'est la limam fatili legi pour ñu teye baat mag ni dan ka dan wax ba do tok ana tek sen sax waye nak xana lo gattay ak gis ngeen bu mu musa yeggal ci tante ñu jël course ñew fo la ngir nga xéntu leer ya nekk ci course ga defa sa baak wér dara loolu ay ngeugël la yoo xam ne mag ñi dañ ma koo jox ci doole fatiha ak li ma bay lay jox bu jeex yàlla nu yàlla defal dëgg tox ñu ngi leen di gërëm di leen sant maam ñu ngi jéggalu kàddu yi su ngeen ko waxoon day gën a rafete ñu nu koy waxe ñu ngi jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf maam ndaw yàlla yàlla fay la yàlla fay la yàlla yàlla fay la barke bay day sey ah imam day nena li imam dogo wax doy na seuk ci ab yobal nena ginaaw bi nga xamne suñu mam sayidina imam lay li musulma fi bay ba sey ubil nako jox ko nak ay directive nena mu dal ko faram facce nena suñu mam libas ñam mu bax ma li la jëk way bay lay bay lay amul mas jolo yaay borom diine bam ko waxe mam sayidi alayhi salam wax joju daf ko yëngal bamu taxaw loko fofu ci bay lay amul mas jolo yaay borom diine mam dogo jerejeuf mohammedou busriou neena suñu mam seydi mohammedou busriou ñu ngi koy mengale ak libas ñang ñu ngi koy mengale ak suñu mam libas ñang dafa way rasulillah neena dafa way rasulillah sallallahu alayhi wa sallam diko way tagako anam bu nek ci anam bu nek ñom iliman dinañ koy way ñom iliman ni dinañ koy faral di way mu dem ba ci yag mu dem ba ci yag waaw ni waaw sama waji beugel gi ma am ci mom motax toujours mangi xalat nan la ko meuna tagge ni seigne touba defon ci rasulillah ni suñu mam khadim rasul defon ci rasulillah alayhi salatu wassalam diko way Anta Rasulun Karimun Antal Karimu Annal Khadimu Dara Udiru Fika Sanahi Yow yaay yonent bu tedd bi Man may ligeyal yonent bu tedd bi bu tedd bi Fik yalla mo ngi may jox ak nokki masakh di tag rasulillah sallallahu alaihi wasallam busriuni yonent bi alayhi salam
أدنى سيمان فوهمني في buma kay way suma koy way buma ci andok sago duma ci and ak sago mu dem ba ci yag muni mu dem bay ci yag muni mablahul khilmu annahu basrun wa annahu khayru khalqillahi kulli muni fa mablahul khilmu muni fa mablahul ilmi ndax dina jot xam xam bo xamni bi yonentibi alayhi salam est ce que duma dem ba sax dik tekkale ak suñu borom subhanahu wa ta'ala mablahul hilmu annahu basho te mom kat bindef la rek yonentibi ni ko nangunako ndax kulli innama ana basrun mislukum yuha illa annama ilahukum ilahu wahid فمن كان يرجو لقاء ربي فليحمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادتي ربي احدا موني كو دغلا بنديفلا نيين واي سوما بروم ويوني ملاكا وي وخشي سيمان لولو ريك موي ديفيرانس با ايه با جيخ موني ويتال لين يالا بولين كو بوكالي ak dara nu melni libas nek da ko felu ni baylay amul mas mam sayidina niko doyna bay amul mas bamune baylay amul mas rek lu yalla binde mo ci genn njol maka waxon busriyu bamu waye li fa mablahul khilmu annahu basharun dafa gat dafa gat manatul continuer way ni yonent bi mom moko egalé niko wa annahu khayru khalqillahi kullihi koku ngay wone moy ki genn ci lepp lu yalla binde mam sayna ni libas ñan doyna sama bay abul mas ko dotuko lu yalla binde mo ci genn allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim al-fatiha jati ikhlas jati salatu al-fatiha Allah
Amin.